Navire pétrolier battant pavillon sénégalais waaw am na Touba Tawfekh mooy navire pétrolier bu njëkk bu am nationalité sénégalaise loolu nag c'est une grande fierté. Hello guys, c'est les marins du Sénégal. waaw abonné leen ngeen partagé bu baax parce que vidéo bi bépp sénégalais war na ko gis. navire pétrolier bi ngeen di gis nag compagnie sénégalaise bu ñuy wax Touba Oil moo ko moom jënd nañ ko. navire bi quitté na Chine di ñëw Dakar. bateau bi bu accès dina mën a yépp lépp luy produit pétrolier maanaam pétrole ci boppam essence gasoil fuel etc. nekk lu am solo parce que ku ne xam nga ni léegi Sénégal c'est un pays pétrolier. li ci gën a neexati nag mooy gaal gi marin yi fa nekk yépp daanaka ay sénégalais lañ mu nekk une fierté nationale. mu nekk aussi luy wane ni marin sénégalais yi ay jàmbaar dëgg lañ am nañ les compétences nécessaires pour révolutionner le monde maritime sénégalais. Départ du navire Touba Tawfekh vers le Sénégal. Voilà un navire battant pavillon sénégalais pour la première fois. Donc un navire citerne. Voilà, battant pavillon sénégalais. Patrimoine national, patriotisme national. Voilà Touba Tawfekh qui quitte le port de commerce en Chine sur le Yangtze River pour appareiller vers le Sénégal. Donc yëf yaa ngoog. Sénégal tey am na bateau bu mucc ayib boo xamante ne nii c'est un navire international gis nga ay ma nombre bi numéro international bi donc gaal gi fu ne mën na faa dem di yab pétrole essence gasoil fuel lourd lépp mën na koo yab donc mi ngi nii di door a génn donc voilà gaal gu bees tàq la fii lañ ko defaree bi ñun ñoo ko suivre du début à la fin donc yàlla defal ñu ci ndam donc jërëjëf monsieur le président Ahmadou Mbacké Seye de Touba Oil di ko ñaanal jàmm parce que projet yu mel nii loolu la Sénégal soxla parce que président de la République lu mel nii la bëgg donc patriotisme national donc di ñaanal ñëpp jàmm yàlla teg leen ci yoonu jàmm. Ils ont une traversée de plus ou moins 45 jours pour ñu mën a àgg Dakar. Sénégal, vive le Sénégal, vive les patriotes, vive le patriotisme national, vive le Sénégal. Donc gëm-gëm rek la amul laneen waaw gëm-gëm rek la amul laneen donc gëm-gëm mooy tax lii di am te incha allahu taala bu ñuy wax création d'emploi donc lii moo tax donc di gërëm bu baax ak di sant. voilà ñëpp ñu ci jàpp ci projet bi yàlla defal nañ ci ndam lu rëy gaal gaa nga départ wuti Sénégal nous remercions tout le monde.